kon assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, shukru ma lillahi ala nabi waladi abdillah sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. fas yéene jottali kàddu sëriñ bi ci mbégte gu mu am ci waa Calaaga ñu yàgg fekk seen liggéey seeni tolli alarba ñu ñëw fii daan ko jébbale si te boobu ba léegi Baye Mor tabarkàlla mbir mi delluwul ginnaaw loolu nag moom la Baye Xéwal Njaay doon digle nee woon daal ku def benn ren na nga fexe bu déwénee nga def ñaar bu déwénee nga def ñett kon noonu rek la fas yéene di doxee kon waa Calaaga la sëñ Modou Moussa waxoon sëñ bi nee na lu gën a jege ci ak bokk mu ni ak Cheikh mu ni Cheikh nag li muy jege yëpp boo bootee kenn ngeen dem ca tool ya ki nga bootoon dem ca tool ya liggéey tool àll ba du bokk ki nga xam ne moo toogoon ca kër ga loolu nag war na ni pas-pas kenn ku ne yaa koy defal sa bopp la sëñ bi waxoon ni la wa daaraniyati wa ilmi wa xidmati wa ruuhi wa jusmaani wa kulli bila sukli kon kenn ku ne yaay jël sa engagement kenn ku ne yaay dox sa doxin kenn ku ne yaay fedd sa laxasaay li ñuy wax fii sànq rek dërëm gii nga xam ne waa kër maam Cheikh Rafaal ñëw nañu mujj di ko gërëm deri maam Cheikh Mbaye kenn ku ne xam ne sëñ Mbaye Fall moom dërëm noo ànd te nee na bu ëllëgee daanu fay laxasaay kon ab murid moom bu dem kër sëriñam day laxasaayu rek kon waa Calaaga sëñ bi nee na da ngeen di yokk incha allah waaye du ngeen wàññeeku li nga xam ne moom la sëñ daaru di séddale ci bis bi yàlla bu leen ci kenn ëppale yàlla ngeen si jot seen wàll bu baax nee na muy góor ñi muy jigéen ñi ñi toog ca kër ga ak ñi bëggoon a ñëw te ñëwnu te ngeen ñëwal leen yéen ñëpp nee na yéen ñëpp yàlla faj seen aajo xolam sedd na ngeen ñaanal ko nag mu wér te yàgg fi ndax li nga xam ne mooy la Baye Xéwal yéen woon Maam Mbay yéen woon ko moom lañ ko yen te nag xam nañ yéen bi diis na kon nag ñun ñëpp nañ ci jàpp suñu kéem tolluwaay kàttan loolu moo tax boo liggéeyee fu mu fayee ko ñun ñu fay ko loolu la Baye Xéwal waxoon kon moom loolu lay diglee Njaay yàlla nañ fi yàgg te wér allahumma salli ala sayyidina Muhammad bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama taslima murid bi ngalla xeerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati murid bi ngalla xeerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya ndax ñoo ñaama doy ñooy samay roy teef fi tuubaate xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf def naa ko aw sas fi tuubaa man Basiirooti yàlla ma def géwalub Seex Bamba ak ña ko dar may xool ko cay dalu sas tey bay ma kañ kooti way naa fi Seex Bamba ak doomam ya tey ma mébét ne cas ca seex sax ku baaxoon way ko ngeen xamati te jooja waay sax deful kuñ réere naa ku mu doon turam wasiiw na fi dunyaa dun ko deeyaate ak bokku xam na ko lislaam xam ko yoon wi itam xam nañ sëriñ Daaru ngir pastéef ca fam féete jàmbaar la as gor la tey muslim jullit bu dëggal Daarul Asan Njaay murid saadix la maa waxati yàllaa ko tànnal mu bëggug baax te bokk fu baax newoon fi cig baax ba dem cig baax dëggal maati rafet na jikko te tànnub juddu bokk fu rëy feeñul ci askan wu ñuy musloo ka xeebaate njaree di maamam satub maam Demba Njaay njare la kañ xam ci ak baax ak kiimaan yu jombaate maamam ya diine ngorey seen bàkku néegi cosaan lu jiitu Seex Bamba feeñ lislaam lañuy noote ñoo toqi Daarul Asan nampal ko meenu ngërëm bam ne jalañ lañ ko sóob seen yoon wu baax waati baayam bu baax ba turam waay Seex Muhammadu Njaay ñu naa ko Moor Faati Saar laaj leen njaboot gaati ndeyam jayit ndey yonnen moom la bokkalu tur lu yàlla nammu nga gis tànnam ga feeñ caati maam Soxna Amina kan mooy ismuha dëggalal ji ndey ju mat ndey la tëb sangam gërëm kooti daa farlu woon ca këram def itte sàkku ngërëm ba am ko buur yàlla jël sëñ Daaru jox kooti
buur yàlla sàkk na jaam yooyu seeni ndey woyeful ngir ñoom dañuy tànn seen waajur ya déngaati ngir ndey ju bon juy xuloo kay toog di xas sëriñam di wàññi dépaas du kuy jur doom ju yéemaate ku baax te sell di sonnal yàlla ak sëriñam te sàmm mooy jur ku ñuy raamal di ñaan looti lii tax nga am doom ju ñuy raamal ndeyaa ko liggéey lu baax nga tex bay ko moo tax góob nga yiwwaati sa doom jëmbër la di kuñ xam ci jub ak rafetal dib seex bu seey ci sëriñ Tuubaa sa ngam baati sëriñ bi jox na ko yëf yooyu ab yafus du ko yor ci mbóot yu biire tere yéem naa ko man miiti yéem naa sëriñ Daaru ngir fam bokk ak na mu mel ci dëggu ak dëddu dunyaa jublu oxoraati yéem naa ko ci sàmmaku way ak ci wattandiku ak fonki bokkam di leen seetee ka terlaate yéem naa ko ci gëm akuk lislaami deesu ko jam sariixatook sunna ñooy yoonam yu jub yaati yéem naa ko ci dëggal ak pastéef bu sell tere yi ak yar ñu ñam ña ci diineeg yoonu bambaati yéem naa ko ngir istuwaaram riis ga dem na dayo ku xam ca aslëf lu tuut tuut faw yéem kooti diglul ma wax la fi aslëf man ci mbir yu ma xam ci mbooti Daarul Asan Njaay mii ma fi wayati njarek sayer gee fa njaambur moom la feeñe atum junneeg juróom ñeenti téeméer ak lu tof tuuti tofal na cib lim juróom fukk ak juróom ñetti at cib tënk mooy hansa sin neel tekki seet looti miilaadi yaadi atum Iisaa ci laa ko defal taarix ba jàpp ko 1858 rafet ne feeñiin ñu jortal kob liggéey bu rafet tuddew turam rafetal asan gisal liiti yor nañ ko yar ko fa ba mat xëy dalal ko fa baa sëñ Njaay aram samba daa jàngal sëriñ baati fa moom la nekk ba njàngam xaaj mu xëy ba ko fa ngay saa yoroy fa mu dem ngir jàngi xam kooti foofee la wàcce ba wàccaat mokkalee fa itam ba bind kaamil bu wow xëy ñaan lu dellooti ca yooyaat la laxas dem néegi Mbàkke Kajoor di jàngi xam-xam fa Maam Mor Anta Mbërmaati mu gis fa Seex Ibra Saar ak Aadama ki sëriñ Masamba Jóob xaritam ñuy bokk lal baate foofee la fekk sëriñ Tuubaa ca daara ja muy jàngee ka jàngale tey ñaaxoo ka ñaaxaate mu def ko ab soppe ngir xemmeem meloom wa ca moom Seex Bamba daa sopp mooy koog mus la soofaate ci lii la sax ba sëriñ Mor Anta wàcci liggéey ciw tam xarit ca sasin nit ak juróom ñettati te yooya fan la fa jóg yëggul mu dellu si waat gis Bamba jox koy mbiram pas-pas ba yokkooti fekkoon na njool Màkka naa Seex Bamba rikki wéyal bul yam ci jàngile yow del woote jëm ci itte ca moomaat la ko naa fas daana woote bi bir keroog la ñenn ña dem ngir réere lam woote am gaayu nangu ca teel jaayante topp sëriñ Tuubaa di diglu ndigal tey daw tereem gaati Seex Aadama jëkka gëm Seex Bamba maa la ko wax Seex Ibra Saar ba ci sëñ Daam Abdu jiit lante ok asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar bu baax ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy bisu màggal Serigne Darou Assane waaye su ngeen gisee jotaay bi ñu ngi fii ci kër Serigne Cheikh Mbaye Fallo moom Serigne Cheikh fa Serigne Ndiaye xéewal fii ñu nekk di waañ nga xamante ne moom lañ bokk yi taalibe yi nga xamante ne ñoo koy def fii ci kër Serigne Cheikh Mbaye fii taxaw bisu Serigne Darou Assane bi comme niñ koy taxawalee ci buntu kër Serigne Darou Assane yëpp waaye ñu dëkk ak jëwriñ yi nga xamante ne borom bi dogal na ñoo jiite waañ yi Serigne Modou Niang nga xamante ne moo nekk suñu ndeyjoor ak sëñ Xaadim di leen ziar bu baax di leen wax maanaam seen wàccaayu màggal Serigne Darou Assane bi waaye rawatina programme bi nga xamante ne moom la ñu nekk fii ci kër Serigne Cheikh Mbaye ci waañ wi ñu koy laaj nan la programme liggéey boobu demee kon Serigne Modou bismillah. waaw ñu ngi delloo ziar bu baax di leen dalal fii nga xam ne seen kër la ndax lii ab bànqaas la bu jógee ca fu ngeen jógee muy kër sëñ Cheikh Sylla Ndiaye xéwal ñu xam ne moo waxoon sëñ Mbaye na nekk fii bis bu sëñ si ay raadu na woon na fi yem mu yem fi kii ñooñu tànn andi ñu fii rek ñu teewal leen fi ndax bëgg lépp dox
ñu xam ne kër gi nag ci ñu boole la gaynde la ndax delluwut gannaaw ren màggal bu jot lu mu def da koy xeeb xanaa bu desee ci ñun ñu war a liggéey lay des waaye moom lépp mën na ndax luñ ne manqué na dana ko wuti ak fu mu ko mën a jëlee andil ñu kon nag ndi ñaan maamam mi nga xam ne moom na koy defal ak waajuramu sëñ Cheikh Faty la mu jotali leen te yool ba ñaan yi ñu fiy ñaan ba pare taas ko ci barkeem ba mu yàgg fii yàgg foo jiite ñoo xam ne nag du ñaari kër ndax fii bis bu sëñ Cheikh Ida na woon na jeex boobaa kenn lu dootu fi ñëw sëñ bi moo koy njëkk a jeexal kon buñ fi ñëwee yéen lañ fi teewal ngir foofa jag fii jag ñi fi nekk nag ànd ak ñun muy sëñ Xaadim ak ñi ñu mut jang sëñ Abdou ñenn ñi dañoo nekk ci waar wi yóbbu bagage yi ñi ngi taxaw ba def loo xam ne dana kawe suñ jot ñun ñi nga xam ne ñun lañ ko dénk ndax ñun ndongalu ndaw lañ teg fii ci bopp bi rek ñuy góorgóorlu di nab nabi waaye buñ demee ñi ñu àndal la tax ñu dem ñoo ngi leen sant di leen jottali kàddu yoo xam ne bu ngeen àggee ci jëriñ nga leen yebal fii ñu xam ne ñi ñu fi yebal liggéeyee leen seen di waaye leen andi danañ xëy man koy ànd ak man moom daanaka da nga xëy ndékkiñ ma ne amul ndékk añ ma ne amul añ bala ñoo añ dañoo desal wala ñu jox gan ñi ba mu daj ndax ñun loola ña ngi ko jànge woon te waxi sëñ Cheikh Faty la daa wax ne su ngeen lekkee doog di jox gan ñi aw des leen jox kon loola fa laa ne ba léegi man ñi ma àndal ñëpp miin nañ ko ba xam nañ ko ba foofa la ñu muy góor muy jigéen ndax fii xañ na néew nañ ci doole ndax ñu ngi fiy taal lu mat fukki mbana ak ñaar te jigéen ñi daanaka kenn ku ne ak mbana lañ bëgg waaye Pastef tax na danañ ko liggéey ba heure bu ñëpp day joxe danañ ko joxe nam war a mel danañ ko mën kon nag ñuy ñaan sëñ bi may ñu kàttan luñ ko mën a mottalee ba nga xam ne sëñ bi du ci gis dara lu ko naqari ndax sëñ bi saa su amee lu ko neex ñun ñu am lu ñu bëgg te bëggu sëñ bi rek mooy suñu bëgg yàlla na ñu sëñ bi dimbali bañ mën ko matal xam naa nag ñun dañoo mën a wax yaay ñu jox jëriñ bu amee kàddu ñu ci sax ñu ngi jégalu bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah. ok jërëjëf sëñ Modou ci leeral yu am solo yooyu xam naa bu ko defee dañuy jox kàddu gi rek sëriñ Xaadim defee mu gën cee leeral rek bu defee waañ wi dox gi nga nen la waañ wi di doxee fii ci kër sëriñ Cheikh Mbaye surman taxi bu en certificat dar waxaala min joni sarun waaw xaal laa yum noxan naka bawd min siyaarati ñun waxee ba dama ñëw waaw sawar asalaamaaleykum wa rahmatulah yi mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen siyaare di jëlee siyaar bi te xalifa Cheikh Dara sama seen Abdou Khadir ñaan yàlla yàggal ko fi te kàttanal ko te wéral ko waaye di leen sant ak gërëm yéen ñi nga xamante ne si dem xëy na yéen a dagg seen liggéey nekk di def liggéey ba am solo bi nga xamante ne si dara wala ko liggéey Serigne Darou Assane rek di ko rafetlu bu baax a baax mu mel nag bu ngeen ñëwee ñëw ngeen fa ngeen war a ñëw muy comme ni ko Serigne Modou waxee léegi nii ñëw ngeen ci seen kër at bii nag nekk bokk ci bànqaas yi nga xam ne bànqaas yi Serigne Darou Assane muy kenn ci njabootu Serigne Darou Assane ñu koy wax Serigne Mbaye Fallou Irada mu mel ne que foo mën a nekk ci kër Serigne Darou Assane gi rek fépp foo mën a dem la fay xew moo xew fii muy liggéey Serigne Assane muy doon ak bànqaas boo xamante ne si benn la ci bànqaasu Serigne Assane bi mu mel ne que nag waañ wi nag comme ni koy màggal yëpp di doxee bu ñu koy subi danañ nekk ci njàng mi njàngum alxuraan mi bu heure bi ñu nekk ci bernde gi bu ngoon ñu jàllalante ñun ñëpp loolu lañ nekkoon ndax Serigne Darou Assane loolu àndee Serigne Touba mu mel ne que comme ni ko sëñ bi waxee léegi nii nag waañ la boo xamante ne si waañ wi naqaree kii la waaye waañ wi neex a lijjanti la ndax mën na ne njaboot gépp a ngi fi waaye nag lii def waar bi jëwri nii rek mooy heure bu jotee ñu def li ñu war a def muy taxawu ci liggéey bi ba mat te ñu rafet njort bu baax a baax ndax at mu jot day gën a féete kaw te lépp lu ko waral mooy jëwriñ yi nga xamante ne si ñoo fi taxawoon léegi di wax ñi nga xamante ne si ñoo fi ay xayra la ñu nekk ci ñoom nekk seen ginnaaw waaye ñu ay jëwriñ yoo xamante ay at ak ñu ko teewe te at mu jot mu gën a fawxa di fi jaaroon mu doon mbir moo xamante ne si ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di leen wax daal loolu la liggéey bi daal mu ngi noonu daanaka ñun ñëpp noonu lañ taxawee buñ xëyee suba danañ nekk ci jàng mi bu ko wanee ñu nekk ci bernde bi bu ñëwee ba bëccëg ñu nekk ci bernde gi bu ñëwee ba ngoon ñu dem sëñ bi ñu ñaanalante dem ba beneen incha allah rabbi dañuy dafa njort bu baax a baax di jaajëfal itam suñu jëwriñ ñi nga xam ne mooy àdda ñu Serigne Mbaye Fallou mu doon kenn koo xamante ne si kenn la ci njabootu Serigne Darou Assane gi doon jàmbaar doon koo xamante ne si ñëpp mel na moom ci njabootu Serigne Assane gi des na dafa jot ci lépp nag ci côté bépp fépp foo ko fëgg rek mu doon nit koo xamante ne si mat sëkk la def ak Serigne neex a àndal lool wax dëgg fa la ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm waaye di sant mboolem njaboot bi nga xamante ne si ñoo ko wër ñu jëwriñ yeeg mbokk yeeg ñëpp ndax bu ci nekk bis bi bu dikkee ku ci nekk seen xel lépp day bëgg a ñëw fii ci bërëb bii ndax boo fi dikkee mboolem li Serigne Touba waxoon da nga ko fi fekk ci côté bu ci nekk nag xëy na kàddu gi sax mi ngi gudd te amul njariñ mi ngi gudd te amul njariñ moo tax daanaka comme ni ko waxee jëwriñ nii rek bu ñu xasee ba wax daanaka li ci ëpp solo lépp jàll na ñi ngi rafetlu bu baax a baax nag di leen masaw yéen yi ngeen ñi nga xamante ne si yéen nekk ci terrain bi di leen jaajëfal bu baax a baax yàlla na ngeen am fayu Serigne Darou Assane bi yàlla na leen sëñ bi taxawu ndax liggéey bi fi mën a am itam yéen la daanaka bu ngeen ko ne woon du jàll ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax xëy na kàddu gi mi ngi gudd te njariñ bëriwut di yëkkati foofu jëlaay bi di wax kàddu gi di wax ñu ne di dem sa mata bi daal asalaamaaleykum wa rahmatulah jërë ngeen jëf
la tànn méngoona ak waxtu yi juróom yaati keroog la jaay mbokk gaag léppam fasoog ñamu am taqoog sëriñ bamba mi tey wut mbégam maati day xëy di gontu fa moom tey diglu ay ndigalam lum wax mu def lum ni déet mu daw ko tuubeeti jàng ak liggéey taxaneeg rootaani guddi bëccëg ci la nekkoon ba xëy jël ndam la ñibbeeti bamba ko tarbiya moo tax cër ya toqi na cig jaamoo ka topp ndigal ak roy ñu baax ñaati du moy boroomam du tooñ nawleem du mus lu araam lum baax le fa jox sëriñ Tuubaa sangam baati jëfam ju mat ja la jël jiital ca itte ju réy naa làq man ngërëmal buur yàlla lay mébati neewoon na Seex Bamba bis ñëw naa di wut ngërëmal buur yàlla nag ma ko jox gan laa teral maati diglul ma wax la bayit yam bind jox ko sëriñ Tuubaa nga xam ni asan mébét ma rëy naati ataytukal yawma dayfan atlu banna rida rabbil baraaya alladi yulil maqaamaati xiraaya yaa siqati ridwaanuhu abadan bi xeyri suxtin wa tawbiixin wa aafaati yi lay bayit la waxoon Seex Bamba ëpp na lii ndemat na ñaar fukki way ak ñett xam kooti Seex Bamba way na ko ay abyaati nuuni yàlla bahrul basiit la ko def diglul ma wax laati jasaaka rabbuka fi daarayni yaa xasanu xayran bi jaahi alladi min najlihi lxasanu xataa tahuusa alladi tarjoo wa ta'muluhu mimman lahu qad badal kitmaanu wal alanu fa'lam bi anna yaa raadin hanka muttalibun an jaa'aka alfawsu min mawlaaka wal mikanu falaa tasal fi tuqaa war rushdi mujtahidan kay laa yulaaqiyaka alxisyaanu wal fitanu yi lay bayit la sëriñ Tuubaa defoon di biral ngërëm la sëñ Daaru am ci seede fum amati diglul ma wax la ba tey sëñ Daaru bam yewi ko ba ñibbi ak ya ca xew kon tey nga waarooti Bamba ko ñaanal mu dem ak yar bu mat ba ca moom fulaam jaag fayda jaag pastéef ba muy woote ñu naa ko déet bu mu jiblii bokkul ak lenu xam xaw koo xatal ba mu dem gis Bamba mbër maati Seex Bamba naa ko dalal te sant yàlla bu wér ku mas di samp lu baax njël benn ga mel niiti keroog la naa ko demal kër moor ma jeng faaloo siyaar ko dem ca wetu gànnaar ca permaati ngay doxte naa yesi wal quraanu mooy sa ndigal ba ak si naa si nga def foofee sa dal baati te nekk fa buur yàlla ak yonnen ba néeg ma fayit danaa fa ñëw lu ma am yawit nga am caati keroog la sañ ci dëkkam boobee ba tudde ko faf daaru salaami wilew tur jàmm lay woote mbooloo ma fëx ni jalañ bokkam ya fekk si ko mu boole leen di teral ku mer mu reelooti ku réer mu gindi ku néew dooleet mu dimbali ko Seex Bamba def ko mbërëm mam samp foofaati moo tax ñu nangu ca teel jaayante def ko sëriñ aslamtu nafsi jajib mu sant farlooti na toom ba dem ni meles mbégteem ma ñëw ni jalañ muy soññi njàng ma ak liggéey ca tool yaati ci lii la nekk ba am mbooloo mu kenn gënu leen te ëpp leen pas-pasit yombul ci yoon weeti Seex Bamba xëy ni jalañ moom it fa Daaru Salaam sëñ Daaru teeru ko tey bernde ka terlaate kem ñetti fan la fa am mbooloo ya ñëw di siyaar te naa sëriñ Daaru yaa am gan gu jombaate keroog la sant ba bég daanoo te fab la mu am joxaat ko ak ñamu am naanoo ngi yees looti sëriñ ba nangul ko léppam ñaax ko sant ko faat ñaanal ko dellu mu des naa man du may tëddati keroog la feddi li gëm yokkooti farlu ci jëf naa coona ñëw na amul nof lay ci kër géeti day dëkke julli di woor tey naa fi laaka durus quraanu ak di liggéey sellal garaw faati ma wax la tuuti ci ay jagleem nga xam ni kemam yombul te yombul nag ma teew looti buur yàlla may na ko fum toogaan janaaw bu sabee mu xam la muy wax ba koy leeral fa gaañaati dencoon na doomi sëriñ Tuubaa ju mag jañu naa
maam soxna faat ja walaay gi jagle rëy naati moo masa jiiteet sëriñ Tuubaa jullik farata gi jagle doy na ci ay jagleem nangul maati ma wax la nam def gannaaw Daaru Salaami nga xam ni mës la toog faste ay baaraam fa réew maati daa génn Daaru Salaam ngir suuf su xat safa moom dem jàllu Daaru Biram boo del di doglooti ñoomit ñu teeru dalal koog jàmm jox ko cëram jiital ko di muritam pas-pas ba yokkooti dundal na suusa dundal fak jaamu yar fa ñu ñam nooyal ko jàll feneen mbooloom ma jóg darati keroog la dem sañci Tuubaa njaay dëkkam ba mu miin te daa fa jaamu ba dem Firdawsi ndaw joote jàmbaar ju ràññiku ci njàmbaar la fit wa dëgër yéenéem jërëy mébétam semmal njaboot gaati allam ba toñ na ko def fay daara njàng ma jib sikkar sa jolli liggéey bay dox dëggal maati jaambur bu jaambure njaambur dib dëkkam ci lu bir muy mbër bëroon ci lu baax biiram gamel ni biti foofee la yokke yu baaxam yépp guddi bëccëg subaake ngoon amatul noflaay lu tuut tuuti foofee la daa jóge jaar Tuubaa ki addiye toom dem Njurbelin jox ko sëñ Tuubaa sangam baati foofee liggéey na fa lool am xel du nàcc ba daj dayoom ba Daarul Asan yéem naa ko yéemaati foofee la làqee payug buur yàlla ak ngërëmam liggéey ba mat tarafet mu wàcc ñibbeeti foofee la wàcceb liggéey min xaamid ak tatashin atum tubaab la di 1924 keroog la xew du lu ndaw tiit loo na mag ña fa woon ñoom ñépp a jaaxle banaa àddina tas naati doomam ya jaaxle bërëb dongaam yanaa bu mu jib Daarul Asan du fi jóg bu leen wax liiti am gaayu naa kay muñ leen muñay li fi sës bur yàlla mooy ka ko def mbooloom ma yu xooti bésam ba tiis na keroog mettiit wërëy na te diis ñoom ñépp a maase ci naa dem geeka bettaate ku ñàkk Daarul Asan loo dërlu itam faw nga jooy ko kemam yombul fi dunyaati sankul dundam ga li mu Allahu moom la fi am matul 66 ans la seet kooti loolaay juróom benn fukkam ci atam ba tofal lu mat juróom benn ci at mbóot la lambooti ñu yónni ndaw la sëriñ Njaay ëstu naa ko demal njaaree ma wax ko sëriñ Tuubaa sangam baati keroog la Seex Bàmba naa njaareem ko man bu fi des borom ngërëm la na ngeen dem teewe robbaati sëriñ Omar Jóob la booleeg mag ña naa ko demal Tuubaa te teeru ko dal koy gunge déngaati sëñ Mbàkke Buusoo ko ñaanal dénk leen fa itam taxaw ñu denc ko ñaanaat dellu kër gaati